أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Leuz TV ñi safoo suñu jataay fu ñu toll ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ngi jot coup de fil yi nga xam ne ñu ngi rafetlu jataay bi fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay delsi ci yi nga xam ne ay propagation la yoo xam ne mën na gàndeeru nit ki saa su ne ndax ki ko yàlla booleeg du tàyyi mukk du bàyyi mukk su leen yàlla seetaanee rek mu nërmeel ko muy iblis laanatullahi alayhi ñu waxtaanoon ci suñu jataay yi passé yoo xam ne yonent bi éviter loo nañu ko te mu mën ñoo def loo njombe mu mel ni nag ñu ngi ciy indi thème boo xam ne yaakaar naa ne moo gën a piir yi sax yi nga xam ne jàll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattandiku loo woon xeetam naanum sàngara tey nag defe naa toll nañ ci jamono joo xam ne moo gën a jàppandi sax naan boisson te ñëpp d'accord ci ne mooy ummul xabaa'is mooy ndeyi ñaawteef yi ndax nit ki bu xase ba naan sàngara moomatul boppam ku moomul sa bopp wéyagoo def dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaram lépp loo xam ne su ko nit ki naanee màndi loola dañ koy tëbb ci xeetu sàngara te lépp luñ tëbb ci xeetu sàngara rek araam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo xam bu ñu togg la moo xam bu ñu toggul la dañ ko fermenté ak bum ci mën a doon te soo ko naanee tàggoog sa xel rek dugal nañ ko ci gaalu sàngara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa ashkara kasirun fa qaliluhu xaraamun lépp loo xam ne soo ca jëlee lu bari màndi tuute ja sax day daldi xaraam parce que su ko waxewul woon nii di nga gis ko dem jëndi butéelu sàngara di ko xelli par kaas di naan waaye dawal ñu musiba mi moo tax mu ne tuute ja sax dafa xaraam mu wax ci xaddisam ba ne ñeent ngi nii xetu aljanna du leen xeeñ mukk ci àddina te xetu aljanna yonent bi nee na doxu 800 at la kon googa xet for na ku mu xeeñul moom gisuma la mbaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nay xetu aljanna du ko xeeñ mukk parce que nay mooy yàlla jox la wërsëg woo fàggu te soo génnee ci mbedd mi gis ku la ëpp doole fuuf te munta am li nga am kon war ngaa dawal sa xel ci ne yàlla dox ci diggante bi waaye du man-manam du yaafusam du sa man-man te yàlla ku mu jox lu ëpp sa añ ak sa reer daf laa séddaleloo gis nga ku mu jox wërsëg te nangu woo ko bokk ak ñi nga tane dana ko nangu ci sa loxo mujj la soppi ab xaaraankat jox ña nga doon xañ wërsëg wa ndax yàlla mane na nu ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nay du dugg aljanna dellu waxaat ne koo xam ne fu mu toll mi ngi fëgg dënam man la kooku du dugg aljanna parce que day dugg ci xeetu rëy ndax ku rëy du dem aljanna beneen bi ci des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy naan katub sàngara bu landi ci sàngara kooku du dem aljanna keneen ki ci des mooy ki tongoo ak ay waajuram seetal ki la yor 20 ans de travaux forcés mu nekk ko ak yow di jóg ak daanu lu mu am yaa ko lekk lu mu ñàkk yaa ko xañ muy jóg ak daanu di dugg ko génn di la fayalum njàng ba nga xëy réussir nga takk jabar wutal ko appartement maire bi dafa tàng maire bi dafa naqari deret góor gi neexut a dëkk ak nga toxu wuti feneen foo leen dëkkal ne da ngay savourer ji soo ko defee def nga musiba de
ku ko ci def kenn ku nekk la nga leble danañu la ko fay. moo tax waajur dafa am àq ci doom, nañu koy sàmmonteeg. bokk na ci guddi laylatul qadr ñi ngi koy dëgmal ci kanam insha allahu, yàlla nañ ci egg ak jàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xaddis ne guddi gi li muy bari bari yërmande, yàlla du ci xool ku tongoog ay waajuram, du ci xool ku noonoog mbokku jullitam lu ëpp ñetti fan, du ci xool bëtu yërmande koo xam ne naan katu sàngara nga. kon mbokk yi sàngara garaaw na. sàngara nag am na fukki yëf yu ci laxasu yoo xam ne bi nga ko naane ba noppi fukki yëf yooya moom jombatoo cee def dara. ba ca jiitu mooy dalay tàqaleeg sam xel, dootoo nekk nit, parce que xas nga màndi, tàqale nga sa jëmm ji ak sa sago. da ngay mujj xale yi di la reetaan ci mbedd mi, di la kenkengi, nga dëkkal ci kër ak dof yi. beneen bi nga xam ne moo ko ñaareel mbokk yi mooy nit ki saabu naanee sàngara ubbi na buntu yàq xaalis, parce que da ngay dem ba obsédé ngay doon. soo toogee boo màndiwul sax dootoo nekk ak sa conscience tranquille. mooy deuxième point bi. beneen bi nga xam ne moo ko ñetteel, soo naanee sàngara doon nga noonab ñi nga xam ne duñ naan sàngara. dootoo dëkk ak kenn, du xarit, du mbokk, du kenn, ndax yàllaa ko wax ci alquran, te yàlla lu mu wax rek lu am la. waaw ndax yàllaa ne saytaane li mu bëgg ci sàngara mooy saa boo ko naanee yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawatu wal bagdaa. saytaane day daal di wàcc ci sa xol bi, noonu la ak nit ñi dul naan sàngara dañ lay kontar. yow mii naan sàngara nga kontar ñi dul naan, parce que da ngay jàpp ni bokku leen gaam. beneen bi nga xam ne moo ko ñeenteel mooy boo xasee ba naan sàngara mënatuloo tudd yàlla, mënatuloo julli. waay mbokk yi, jullit lu koy tee tudd yàlla lu ne, mbaa mu di ko teree zikkar wala mu di ko teree julli, loola war naa def kem kàttanam ba bàyyi ko. beneen bi nga xam ne moo ko juróomeel mooy saa boo naanee sàngara mën ngaa njaaloo, mën ngaa fase sa soxna te doo ko yëg, mën ngaa yàq sa bopp te doo ko yëg. yooyu yépp nag di ay xeeti doyadi yoo xam ne lislaam daf la koy bañal. bi nga xam ne moo ko juróom benneel mooy boo naanee sàngara ubbi nga mboolem buntu bon, parce que mboolem jëf yu bon yi benn bu nekk dana la gàndeeru ne la def ma. gis nga ko naan sàngara rey nit, gis nga ko naan sàngara rey boppam, gis nga ko naan sàngara def na ko su dul noonu. xeeti mandi te yóbbi na nit lu ne, moo tax sàngara bon. bi nga xam ne moo ko juróom ñaareel mooy saa boo naanee sàngara dindi nga sa kiiraay, parce que kenn dootu la boole ca place bu baax. xajal leen diw mi ngi dugg si ci jàkka ji dafa màndi, déedéet doo ko dégg. booy jub jàkka ji ñu dàq la, parce que bokkutoo ci grand place su nitu yàlla yu baax yi. moo tax sàngara bon. bi ci desit mooy boo ko naanee da ngay lor ñëpp. bi nga xam ne moo ko juróom-ñetteel mooy warlul nga sa bopp juróom-ñett fukki yar yoo xam ne dañ la ko war a caw ci àddina, parce que ki naan sàngara te tey ko dañ ko war a caw juróom-ñett fukki yar yoo xam ne dañ ko caw ci fii ci àddina. suñ ko cawul fii ci àddina danañ ko caw yowmal xiyaam ci yari sawara. yow mi commencé naan, bi nga commencé naan ak léegi kañ la? ñaata gut nga naan ci sàngara? gut bu ne danañ la ko caw. te ku yàlla kuñ cawul fii moom cawi àllaaxira moom gisuma ko mbaaw, parce que li ci yéeme mooy toroxaluk àllaaxira. li ci yéeme mooy ñu ci seen yoon nekkul, jamonoonte woo woon ak ñoom buñ lay toroxal ñëppay taxaw teewee ko. loolu gàcce la. bi nga xam ne moo ko juróom-ñeenteel mooy saa boo naanee sàngara tëj nga buntu asamaan, dootoo ñaan yàlla lu nangu, mënta nekk fii yaa ngi màndi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na jullit bi du doon jullit mukk, wala njullitam du doon dëgg mukk li feek mi ngi jëfandikoo lu yàlla xaraamal ba keroog mu cay noppi. kon yàlla nañu yàlla musal ci sàngara. bi nga xam ne moo ko fukkeel mooy war naa ñaaw njortu ci boppam ne moom balaa faatu su moytuwul dana tàbbi ci ak kéeféer wala du demaale diineem. balaa faatu lislaamam dem danañ ko rékki. kon mbokk yi, sàngara di naan gu bon
ndax boroom xam-xam yi wax nañ ne fukkeel bi ci sàngara, fukkeelu poñ bi ci sàngara bi mu lay defloo mooy mën naa dem ba sànq sa xel mi ci booy faatu doo deewaale sax sa liimaan. naan katub sàngara bu deewaale liimaan mbokk yi bariwul, wala iyaazu billahi. yal nañu yàlla musal ci sàngara, yal na ci yàlla musal suñuy doom. naanukaay yi nag bari na, waaye dara jaaxaluma ci mooy ay jullit képp koy fees, ndax jikko yee yàqu, ndax dañoo doonatul jullit. mbokk yi nañu taxawaat foofu, seetaat sunu bopp, sàmmaat sunu njaboot, sàmmoonteeg li ñu yàlla sant ci ñoom. loolu moo doon seen jataay ci Leuz TV. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.